waaw jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi suivre ginnaaw bu ñu leen nuyoo joxe seen wàccuwaay tey nag ku gis lii xam ne ñoo ngi Pikine kër kan Papa Baldé numéro 2 war a bëreeg tey Thiatou Casa bu Parcelles ñëw wan leen wàccuwaay ma leen ko waajalee gis nga ni nga ko gisee noonu ba maa ngi waaj a génn wote yaa ngi noonu ñëpp taxaw Papa Baldé numéro 2 war a jàkkaarloog Thiatou Casa Tyson production grand combat bi di Batista 2 ak Belende tonton ñu noonu di jàll gaa yi ngi waajal borom sore di takk nañ kaani Tyson Ama yi noonu taxaw mook Ambroise non aja billahi papa rek ñu dem amul xalaat de war na yàlla noonu la demee nag non waa gars yi ñuy waajal le 10 mai waa dee ko kirij bu écrit ba la gay waaw non nice mu jëm ah waaw non mooy loolu suñu xol a neex rek lu gaaraan tey sama xol bi dafa neex waaye tey boo duuma sa bay naan Pikine rek la ñuy topp te Papa Baldé la ñëw accompagner xam nga ànd ak moom Pikine derrière Papa Baldé di ko ñaanal ndam bu sedd guy ndax jàmbaar la borom baax la avec la bopp coor derrière Papa Baldé rawatina waa Kaaxu Indien mafia ba ak doomu nday Ama yi booy Ama yaay noonu dañuy daw rek waaw bi ñaanal Ama tamit lambam bi xam nga yàlla may ko ci ndam Ama ko gis xam ne mooy prouvé xale bu am jom la lamb moom koy bàyyi xel du nuyu sama doom nday déravé waaw ay xale yu ma déggal lañ waaw te ñoo bokk écurie ñëpp ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax waaw di ñaanal général tamit ci lamb yi mu jëm yàlla na ko ci yàlla may ndam bu sedd guy waaw suñu rakk la te lamb yi mu jëm tamit wax dëgg yàlla yoonu lambam la waaw bii daal yoonu lambam la waaw di gëm waa mafia waa Kaax waa Siago yi mafia ñoom François waaw ñoom Bamba ñoom Khadim ñoom Baye Serigne ñoom Yubi waaw ñu fo mafia baa ngi noonu mafia segase bi yàlla yi waaw mais dara naan soxla gars yi namoon nañ la tamit waaw Dérangé mooy nii waaw mais Dérangé li lay laaj bés bi tey loo ci xam waa Baldé rek ñu def te kay jëli waaw gaa yaa ngi Ama ku ne xam nga ne Ama daa am combat te combat bi le 10 la n'est-ce pas inchallah doomu Pikine la kon dañ koy waaj Ama nan nga war a ñëwee tey non di ko waajee comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi waaw ànd ak waa Pikine ànd ak samay mag ay ñoom Dérangé ñoom Ambroise gars yi waaw di si woo suñu grand Ama Baldé waaw mu ñëw jàpp ci combat bi combat bu ñu yitteel la combat bu ñu soxla la nag di la si woo nag ak noo si mën di taxawee nag di la si woo bu baax a baax waaw ndax incha allahu rabi suñu combat déclenchement la waaw mooy loolu noonu tàllal nañ leen seen loxo tàllal nañ leen loxo waaw di leen ñaan ngeen ñëw jàpp si bu baax a baax waaw yaa am gën a xam waaw di ñaanal Pokola nag fu mu nekk yàlla génne ko fa waaw suñu mag suñu lépp sax wax dëgg fa yàlla manqué nañu trop sax trop waaw ñu ko Papa Baldé lañ waaj a génn nañ ko topp tonton yi nii doom Pikine bi jàmbaar la tey nooy def bés bi lan la fa tonton lu mu la jaral xale bu ndaw yaakaaru Pikine bon xorom si bu taxee ci nit waaw dinaa sant yàlla jëm si ànd bi ñu sant suñu ñaari waajur sant waa Pikine bu baax di nuyu ñëpp di jëm seen wàccuwaay waaw bis bi lépp lu mu jëral adversaire jëral lu war raw waaw Abass yoonu laa moom la nekk daa soxla Papa Baldé jaay laa ma ji nii dama lañ soxla inshallah tonton yow tey dañ lay laaj tey bisu Abass bi am nga ci xel bu dal ni carrément ni Abass liggéey na lu ko war a may ndam Abass yow amuñu xel ñaar sama Papa Baldé ñu xam ne ko baax a baax champion la tonton noonu def ak waa Pikine Pikine waaw Pikine sama lépp lañ ci may waaye lañ tonton waa Pikine dañ la yaakaar nga doon ci jeunesse bu xale yi boo xamante ne Pikine ñëpp ñoo ngi lay bàyyi xel loolu dëgg la yàlla moo dogal loolu noonu ñu fi lañ juddoo fi lañ yoroo fi lañ màggee waaw tonton lay wax waa télé bi Pokola TV bi loo koy wax sa wax kanam la wax waaw mais ñu fa ñu tàngaat sa des waaw ndax Abass mooy war a génn waaw ma ne mooy loolu say loolu
waaw Papa Baldé noonu di génn Papa Baldé noonu di génn ndeysaan ñu ngi xàncoo ndeysaan xoolal mati wala jigéen yaa ngi ñu ngi toj ay ndox ñu ngi toj ay ndox ñu ngi toj ay ndox Abass yi noonu di dem Papa Baldé yi noonu di dem xoolal mati ba tey nga yuuxu Abass dugg na maa ngi wax tey waaw noonu faa rek du fa noonu faa rek du ko defee dem jël ndax li ñu war ko rek Papa Baldé sérieux Papa Baldé noonu di dem xoolal kii fa mu yëg cooto ba xoolal Tafa fa mu yëg mbërgu billahi wallahi ndam rek fi mu kan jaar ci kattanu yàlla dañuy bëree daan dañuy ñibbi barki Serigne Touba comme niñ ko daan waajee ci kattanu yàlla rek Papa Baldé am ndam inshallah fay sama gaay ada Pikine yi noonu ada Pikine yi noonu baa ngi dem kon di dem Papa Baldé pare na dañoo waaj ak mbokk yi di génn jubal arène nationale oto bi defaat na Papa Baldé yi noonu di dem Zambala yi ñëw ci kanam avancé tey loolu Abass tey ni mu génnee Papa yi noonu dem ko jeex Papa Baldé noonu di gën dem Papa Baldé noonu di dem mo fi ami boy da ngeen di dem ba taxaw waaw mais ambulance général waaw ñu fa waaw Bébé Bismi loo ci wax waaw général Bébé Bismi Diouf général xam na lu ko war kenn du ko wax dara xale la Pikine am ci moom yaakaar mais l'expérience face à la jeunesse la waaw mais Bébé Bismi na xam ne xale bi lay bëreel bu wopp bi njool bi ay mag lay ànd waaw doomu Pikine bi ñàpp expérience waaw barki borom daal suñu rakk la ñoo ko yar ba muy dugg ci làmb maa ko xëcc na ko nii ngay jaxee ngeem bi néeg nii dëgg la kon dama la ne lu ñu wax ci moom rek xam nañ ko dama la ne bu wow bi xale bu ndaw bi bu xooñ bi barki sëñ Bamba bu soxla bi doomu Pikine bi soxla moom lay bëreel est-ce que dama la ne yow da ngay xaar de gaynde barki borom daaru mais Bébé Bismi nga Bébé Bismi champion la non Bébé Bismi champion daa fu mu yem daa fu mu yem xale bi daa soxla Bébé Bismi daa yàgg ci yoon bi lu ma di dëgg nag mais boy bi instant bi dafa soxla Bébé Bismi xam na lu mu yow baax Bébé Bismi communication wax yéen a si mën nag wax barki Serigne Bamba la ma lay ne dañoo mën a wax mën jëf mën géew boy bi ñu mu doon bëreel du ñu ay moromam moo tax ñu boole ko Bébé Bismi Bébé Bismi mag bi xaar la waaye boy bi mag bi xale bi jël si la waaw xale bi jël si la moom bu ñëwul sax boy bi day ñëw xam nañ ni day ñëw xam nañ ni day ñëw boo ñëwul sax boy bi day ñëw yow bàyyi nga jënd marchandise yow boo déggatee waa Pikine ñu ngi jaay yow doo waxaale kii dañ koy yónni di ko jox paas te bu ñëwee indi ñu wecc man jëm man ciis man njaaxu di ko fuur amet aci man njaaxu tout bilaay bili bu lore pa man jëm man ciis aci ñi aci ñi puteur lan ka ay yëngu de Pikine moo soxla